mi ngi noonu jaajëf ñu dem ci oustaz Cheikh Yérim Seck wax na daal ay wax comme léegi nee na sénégalais il faut nag ñu dëggal ko tàcc ko ndax nag lii journal bii waxoon na ko lu yàgg bañ ci doon xasaka saaga wax na ci bin beeg yeneen yu ni mel gis naa ko gaarawaal ni ñoom Ngoone Saalihu neen leen ay jigéen yi toog di calaan sa sama lii mooy waree ne mujjug jamono te yonent bi waxoon na ko nee na buñ tollee mujjug jamono jigéen ñi dañuy ñàkk kersa yéen koy démb ko Ngoone Saalihu waa ji toon na leen de Ngoone ko tooñ de nee na gis jigéen calaan sa ko ñàkk kersa ñoo ko tooñ ñu déglu as lëf ci li Yérim bin wax ñu dellu si waat. d'abord dañ ko wax ñu saaga ñu ba ñuy bëgg a dee ma tudd Cheikh Diba ñaanaan kan mooy Cheikh Diba Ousmane Yara mooy kan et cetera bon bref encore une fois amaat nañ ci ñoom dëgg nañ saaga nag Jeune Afrique comme ni ñu defoon donc di saaga Jeune Afrique tous man nag protocole bi man duma ci wax lu tax parce que ki ma ci wax man ki ma wax ci protocole bi dafa ñëw ni ma lii am na dinaa la ko wax pour l'histoire dama lay jël comme témoin ma wax la ko bu ko mos a wax mais pourquoi nga wax kaa lépp déglu ma rek waxuma ko non wax mos naa wax li nekk ci protocole bi non da nga ne y a un protocole. waaw loolu wax naa ko. wax quelques protocoles. non wax naa ne am na protocole. wax naa ñi ko dox. parce que kooku dama ne ko est-ce que ñi ko dox mën naa ko wax mun ma waaw moo wax la ko yow. na la Ousmane Yara moo tàmbali comme ni ko Jeune Afrique waxee Ousmane Sonko wóoluwu ko. après Cheikh Diba jël la relais. mais li nekk ci biir protocole bi. man dama joxewoon sama kàddu ni du ma ko wax. moo tax du ma ko wax. mais li ci Jeune Afrique. mais par contre li ci Jeune Afrique bind mën non dafa am lu bari lu des. xam nga lu tax. xam nga lu tax mu des lu bari loo xam ne Jeune Afrique bind ko. parce que Jeune Afrique xamu ko. ba pare ba wax la benn affaire bu ndaw da ngay lire article Jeune Afrique bi. may mën a soo ma xool. non beneen malien bi laa bëgg. defal malien boobu amu ci benn rôle. pour rassurer la bu ci sonal sa bopp. Ousmane Yara moo commencé. Ousmane Sonko de méfier ci moom. tàmbali commencé di maslaak moom ñu dem ba benn moment ñu écarté Ousmane Yara Cheikh Diba moo négocier lépp moo kale lépp pour wax bi jeex. voilà mi ngi noonu Cheikh Yérim Seck Assane mi ngi noonu wax na ci côté protocole de Rebeuss bi kii Cap Manuel jàppoon daal waru ci wax ndax waxoon na ko lu yàgg journal bi daf koo dëggal gën nañoo jox crédit wax yi journal bi jàppoon nañ ñoom lañ doon wax du dëgg ñaareel bi mooy tontu na ñoom Ngoone Saliou tontu nañu baree bari ci binam bi nee na déggu leen. jàngu leen itamit ndax boo ngeen jàngoon bu ngeen demee ci téere anglais yi ñoom benn la ñuy wax moo tax mu indi loolu waaye xam ne ibnu am na bintu am na leneen am na. waaw Cheikh Yérim de ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ni mu mooyee si yonent bi moom lu am solo la rek mooy si wax dëgg yàlla démb sax maa ngi dégg muy wax si suma juumut koo xamante ni dafa ñëw jigéen daa ñëw yaakaar naa ni ko sama jëkkër ji awra wi daa gàtt mu ne ko demal seeti keneen. maam tasal dem seeti keneen. waaw dugg na ci yooyu. dugg na si yooyu. am koo xamante daan yonente bi xam nga sama jëkkër yi daf may dóor la wax xuma ne ma xam ne ko tasal dem si keneen ma ne ko yow yonente moom daawul maslaa sax. mu ne ku ñëw mu ne tasal dem ci keneen. waaw ma ne ko boo ñëwee boo rekee daa war a woote laaj wut solution. yéen wax na yii yëpp. ni mu waxee noonu yonente bi daawul wut solution. loolu nag kon ni mu waxee moom. waaw ni mu waxee nee na yonente ba masaa ñëw nangam danaan la nangam si daal maam boo ne ko sama jëkkër ji awra daa gàtt mun la tasal dem si keneen. non yéen sax daa wut solution sax. jigéen da daan ñëw sax ni sonn ndax jëkkëram ji dem lu yàgg. waaw day xëcc doomam ci néeg bi ni ko jigéen ñaata temps lay toog pour mën a muñ borom këram. après yooyu da ko daan def. war naa am ay question war naa am maslaa yonente moom daan wut solution. voilà mais ni mu ko répété noonu daal en tout cas nañ ko gën a na gaa yi gën a waxtaan ak moom te it nee na moom livre bi mu ko bindee si xam-xamam ak gëstu ak yooyu dafa dem jox ko ñoo xamante ni xam nañ ñu gëstu ko andiwuñ si ay fot paras. waaw wax na ñaari imaam yaakaar naa. imaam waaw xaw ma imaam yéen xaw ma imaam kii jox na ko moom mu lire livre bi ne ko macha allah. xaw ma ba mu ko jox livre bi lu mu ko joxaale léegi nag beneen imaam bet voilà imaam yooyu ni leen leer ni lépp luñ si corrigé ñoom seen responsabilité wax dëgg yàlla def na li ko war. wax naa ab kaamil la joxaale imaam rek. imaam kay addee kaamil la waaw def na li ko war. ndax boo bindee livre si yonent bi xamoo ba xam li nga bind noonu la am déet nga dem jox ko ñu maîtrise yonent bi ñooñu xoolal la ko ban la mën naa génn c'est bon wax dëgg yàlla kon bu ko kenn waxati dara. kon imaam yi mu ko it xanaa anglais lañ jàng parce que nee na bin yi mu indi. téere anglais bin la ñuy indi. waaw bin yi nag moom bi mu ko expliqué sax man damaa tëdd man diglu naa ko mais kii mooy ma tëddaat ba xëy. après mu nekk sama bopp ma ne waa lii est-ce que lii la war a wax. après moo tax bi ñu toogee man la affaire yi de bari na ay bin nga ne ma bin amu ci
waaw yow sax affaire bi laa jaaxal man la bin nga ne ma bin la wax. waaw man la waa bin la wax. waaw après bi ngeen noppee ñoom Babacar Kanak. gaa yi dagg ko ñoom Mick Soog yow. nga daal di dem téléchargé ji bin. waaw ak yu say yu Kumba Gawlo ak yow nga dugal dem Oustaz Seck Oustaz Seck dugal taawi ko yow yaa ko taawi. man waaw yaa ko yow taawi mi ko déclenché nag. non man tuuti laa ci wax bàyyi noonu mais yow yaa digluwaat Yirim ndekete bin la wax nga taawi affaire yi. ba ñëpp naan bin. kon yow it dalaa waroon a adressé ni la waroo def noonu. voilà léegi nag si wàllum kii bi. bala ngaa génn ci Cap Manuel bi léegi foofu Yirim nan lay bindee téere boo xam ne day wax ak ay ñu jàng français dégg olof mu dem di gëstu ji téere anglais di leen bindal loolu amoo ci kii. ah waaw ndax bin yi nee na ci téere anglais yi noonu la ñuy waxee. waaw téere anglais yi waaw nag léegi da ko war a yóbbul anglais yi bu bin yi après ñun mu indil ñu bi nga xamante ni moom lañ jàng na la waroon a def. bu ko defee dañoo war a indil ëpp liñ xam waaw yóbbul ñee bin. waaw yóbbul ñee bin bu ko defee ñëpp gis seen bopp. d'accord bu dee si wàllum kii bi nag Ousmane Sonko bi mu nekkee si kaso bi yaakaar naa ni yow daa nga seetaan ay émission daa nga gis ay sorties daa nga gis ay textes. ki nga xamante ni mooy Alioune Tine. waaw ak ki nga xamante ni mooy Père Goudiaby Atepa. ñu ne ñi ngi waxtaan ak ñoom. waaw bu yàgg dara dinañ génn incha allah. te dinañ bokk dinañ def ni di waxtaan ñi ngi dem si ñaar ñëpp ñi ngi dem ñi ngi ñuy annoncé. li am lépp ñu ngi ko doon xam. fii nag gaa yi fi nekk di taaw yi ak di ñàngal ak naan ni mais ñëpp Sénégal yëpp ñi ngi doon xam. lii xew si diggante bi maanaam lii xew du lu bees. ñi doon dem ñu ngi ñu doon annoncé. saa bu ñu demee ba ñëw dinañ toog si télé wax ñu bind texte wax ñu. kon lan mooy problème bi. parce que Goudiaby sax dugg na fi RFM. waaw wax la mujjee jëlee fële. waaw yooyu yëpp def na ko. léegi lan mooy problème waxtaan nañ ak waxtaanuñ. nee nañu Marème Faye Macky Sall daal lànkoon ba tëdd ca kii ba bañ mer mu dem naxtaan ko weñ loxoom. Macky doog a nangu. non xam nga tey jii moom léegi Sénégal ana dem di yóbbu añ daje fa ak beneen xaritam bu doon dox loolu nee na ñu xamante. après mu jàpp ci ni ñu waxee daal Marème moo lem loxol Macky. xam nga Macky moom bu lemoon loxo beeg bu lemoon loxo bi yow waxoon nga fi ma ni la. ñii de bu ñu dof loo président dañuy jékki-jékki gis Diomaye génne sa kaso ba dem wuti palais. waaw buñ bàyyi woon it loolooy am te ñoom xamoon nañ loolu. kon nag li ñu def nii lu ñu war a def la def nañ ko te nëbbutu wuñ lu leer naan ñi la ndax ñëpp xamoon nañ ni ñi ngi siy dox ay tànk jàmm ñi ngi waxtaan ak ñoom pour bëgg lu kii ndax benn suur maa ngi lay wax ma ni la ñii dañ leen a kaay leen ñëw ngeen dem waxtaan ak ñii dañ leen a woo ñoom sama baay Alinti ñoom kaay leen ñu waxtaan ak Ousmane Sonko. waaw ñoom ñooy ñëw waxtaan sa baay la léegi. waaw sama baay Alinti. waaw. nga xamante ni kii nee na benn Ousmane Sonko mi ngi koy nettali am na boo xamante ni ñëw na. ma ne ko nangam mu demaat. sa nettali na ñi daan ñëw ñi daan waxtaan léegi kon. li am na ko mas a ñëw ni ko garde bi dama déranger Ousmane ni ko garde bi fii lay toog. waaw voilà kon kay xamoon nga ni kon waxtaan mi ngi doon am. waaw léegi luy problème. est-ce que matière moo amatul ci kii bi laaj naa ko sax di maanaam luñ bind moo amatul xabaar amut. ñu créé. non xibaar amatul ci gouvernement bi ñoom ñëpp buñ bëggee journalistes yi suñ bëggee am ay xibaar yu wér te wóor yoo xamante ni buñ ko bindee kenn du ko sikki saaka tamit doon dëgg. nañ may woo di waxtaan ak man fii si Sénégal. parce que nag yaa ngi insulté métier journaliste. ah loolu yow mi ñu woo la pour bind yàlla xam na ni maa leen ëpp information si gouvernement bi. yow fuuf kon tey ñoo créé ab journal. nga ñu jox ñu bind alaaji. boo ñu ñëw si man créé journal jot na de. boo ñu ñëw si man di ma laaj. waaw joxe hélas Modou créé journal jot na de. comme Assane am na xabaar yi kay. waaw dañ créé journal bu ko def bu ñu xëyee di jaay rek ñu dañ koy wàññi sax suba fukki dërëm lañ koy jaay. Ndiobo. waaw Cheikh Yérim leeral nañu ci ñaar.